dëkk Angleterre ci doofa yaroo fa difa jàngee fa am sama diplôme foofu jàng ci University of Moustapha Brigue génne ci section international relations ak langue arabe mooy relation international langue arabe jëlee sama masters foofu tegu ci translation léegi maa ngi continuer sama étude feneen alhamdulilah. Alors tey nga ñëw introduire benn sujet bu am solo mooy rôle bi nga xamante ne ndaw yi war nañ ko joué pour participer à la propagation de l'islam maanaam ci tasaare islam soo ko doon tënk rek loo ñu ciy wax ak rôle bi nga xamante ne cheikh al islam def na ko ci ndaw yi dégg nañ sànq béti yi nga andi ci loolu. Maa ngi doon waxtaan ci rôle jeunesse ci l'islam te dafa commencé ci jamono yonente bi salallahu alayhi wa sallam ndax soo xoolee jeunes yi doon ñu ko doon wër ci ay sahaba ñu gën a bëri ci ñoom ay jeunes la ñu woon Seydina Ali ibn Abi Talib bi mu jàppee l'islam fukki at la amoon ay yeneen comme Saad ibn Abi Waqqas ay Ubayda bin Jarra ay Musayb bin Omer et cetera ñoom ñëpp amul woon sax 20 ans ñu gën a bëri ci sahaba yu gën a am doole yonente bi salallahu alayhi wa sallam bi mu njëkk a oote l'islam dafa amoon benn jeune bu tuub 17 ans la amoon muy naan Arkam bin Abi Arkam moo joxoon yonente bi salallahu alayhi wa sallam këram fa la yonente bi daan dajee balaa ñu oote l'islam ci biti foofu la ñu daan jàngale sahaba yi nit ñu di tuub tur yi mag yi ngay dégg ay Seydina Ousmane ibn Affan ay Seydina Aki Seydina Bilal ak ñoom ñëpp ci kër Arkam bin Abi Arkam dañu doon tuub wala foofu la ñu daan jànge diine te xale bu am 17 ans rek moo ko moomoon tet bi ma jox ko yonente bi salallahu alayhi wa sallam yonente bi salallahu alayhi wa sallam bi waa Médina jëkk a jëppalu ci moom nangu l'islam dafa yónnee ndaw bi ñu naan Moustapha bin Omer pour jàngaleen lan mooy diine l'islam te temps boobu amul sax 25 ans teg ci itam ay yeneen sahaba kon da ngeen gis ne jeunesse yi dañoo yàgg am rôle bu rëy ci l'islam nekkul comme jamono ji dañoo foog ne l'islam yëf yi mag la mag yi rek ci war a waxtaanee sëriñ si mag yi ko amul 40 ans amul droit def dara yonente bi salallahu alayhi wa sallam daana jiite ay jeune ba jeune bu am 17 ans mu jiite ko ci xare boo xamante ne mu nekk commandant ñoom Aboubacar Sidik ak Omar bin Al-Khattab yoo xamante ne mën nañ koo jur ñu nekk ci ñoo waroon a nekk ci ginnaawam teg ci si ñëwee ci tarika Cheikh na Ahmed Tijani ñëpp xam nañ ne xalifaam mooy Seydi Aliou Tamasini wala Seydi Aliou Harazimi waaye balaa ñaar yooyu dafa amoon xalifa bi ñu naan Arabi Damraoui kooku daana gis yonente bi salallahu alayhi wa sallam bés bu ne ba Cheikh Tidiane def ko digganteem ak yonente bi salallahu alayhi wa sallam def ko xalifaam def ko soppeem am yitte ci moom lool ba daana jógee Abou Sembon di ko seetli ci dëkk bi ñu naan Taaza ak maqaama bu rëy yooyu yëpp ak wilaaya bi mu amoon yëpp bi mu génnee àdduna 28 ans rek la amoon su ñëwee nag ci Maulana Cheikh al islam soo xoolee jamonoom même tey jii Sénégal soo tuddee ma alaaji Mali tuddee Serigne Touba la ngay tuddwaale Maulana Cheikh al islam te ñoom ñëpp mën nañ koo jóg ndax duñu ay moroomam daal mu 1900 le judo yeneen yi doon ay 1800 ak yooyu ak yooyu Maulana Cheikh al islam bi muy commencé di nekk Serigne di jàngale fekk Baye génne na àdduna 1922 te lu waykat bi waxoon mosta jóg kër Baayam te raw ci l'islam benn sëriñ mënu fi wax ne dem na daaraam gannaaw bi papam génne àdduna ci 1922 mu am 22 ans jàngale jàngul ci keneen ku dul moom mu commencé di jàngale commencé di taxaw commencé di firi alquran bi mu amee ñaar fukki at ak juróom mooy 25 ans oote faydu bii nga xamante ne àdduna yëpp yuusi ko ci 29 ans ci 1929 bind téere bu njëkk Kachiful Ilbas boo xamante ne moo toog Nigeria indi milliards yi talibé yi ngay gis ci gamou yi fanweeri at ak ñaar la rek la amoon 1932 le judo xam ngay gis ne Serigne Cheikh al islam mooy sëriñ jeunesse yi moo doon jàngale jeunesse yi jàpp yi jeunesse yi.